booy bi xam nga li naan obsédé sexuel. waaw c'est un obsédé sexuel. ou bien da ngaa bëgg ñu wax ko ci wolof. non français baax na ñu wax ko ci wolof. ëpp naa wax. kii baan. waaw wolof daa ñagas. baan mu jàll. ñu wax ko ci wolof. déet baan baax na. baan defal ci lii laalo yow. waaw déglul. maanaam. booy bi daal. mooy koo xam ne. waaw moom daal mënut a téye bopp. amul sago ci kay waay mi ngi noonu amul sago ci sëy. waaw te loolu xale bu ndaw la. loolu oyof na mënees na koo wodd. waaw la ko def. ak na muy dundee jamono ji. am na ci yoo xam ne sax njaay dañ koo dagg. waaw ndaxte nam ma ko expliqué su ma ko indi woon fii du baax daal cof nañ ci yu baree bari déglul booy bi. moom léegi loolu mooy jàngoroom daa bëgg ko dimbale mu faju. waaw sonn na de. nañ ko déglu ay torop. mais lii mi ma dal ay depuis 2015 yooyu parce que sama benn grand daal moom a xëy ni ma booy kañ am fu ànd ba ma àndalee moom nag mu yóbbu ma si kër xale yu jigéen yooyu ma fay 2000 après ça ñu def naka su dul noonu. mais depuis loolu ba tey laa la wax kooku moom dama ko mos a baal sama giir dund ndax lépp pour man moom la ndax depuis loolu ba tey fu ma amee 2000 naa ko jaayante ba dem fa. mais après place yu mu jigéen nag affaire bi dem ba dugg ma carrément mu mel na ku feebar mu dugg ma carrément léegi nag damay dem ba mu jigéen damay séyal sama bopp su ma gisul leen léegi su ma gisee pooj sax damay bëgg a dee daf may jaral may mel na ku koy waaj a song mu jigéen damay dem. toog suma roq maa ngi nii 23 ans laa am xale yi jigéen ñu ko jot a xam baaxuñu gaa parce que chaque instant dañ may jéem a xëcc may ñëw seen côté te force damay dem parce que man loolu laa ci bëgg ndax du ma ko tey xaw ma nag lan la mais sonal na ma depuis 2015 ba tey maa ngi koy dund feebar bi mais mënu ma kaa wax kenn parce que mooy loolu yow laa ci yaakaar wax la ko xale jigéen yi ko jot a xam moom lisi gauche à droite du ma may jàmm du ma may salaam doy baan poy rek su ma ko gisee damay bëgg a dee damay tàmbalee raf su may santi sama bopp te nii laay fanaanee guddi gi di seey sama bopp di seetaan affaire bon yi du ma ko mën di seey ba fajar maa ngi nii billaahi nag laa la waatal xale jigéen maa ngi bëgg a dee sànq laa jógee fee si ku jigéen kooku ñëwaat naa ni même pas 20 minutes maa ngi seeyal ni sama bopp te nii laay fanaanoo ba guddi gi maa ngi bëgg a dee may ne fi di laa xotu fu ne ma dugg fa xaw ma lan la ka ma njëkk a yóbbu bu ma def lu bon ak ku jigéen moom moo rey parce que kooku moom duma ko mos a baal sama géeru dund boobu laay njëkk mais li may dund metti na gaa papa xamu ko yaay xamu ko mag xamu ko xanaa jigéen ñi ñooñu xamante ni mooy loolu ñoo ko xam ak yow mi ma koy wax te bëgg naa gaa nga aidé ma si ndax xam naa ni mën nga ma cee aidé yow laa ci am yaakaar ndoy ban ndax chaque jour maa ngi déglu xalaas soo bajant ngoor damay déglu xalaas mais bëgg naa nag lii nii gaa moom ku ma si mën a jàppale nga jàppale ma ci ba feebar bi dañ si man ba mu mën a retrouver sama bopp de façon jigéen ñi may fréquenté ñoom ay 30 ans 35 ans la ñuy am seen kër laa leen di fekk parce que dañuy jékki-jékki ñi maanaam dara amee sama biir léegi ñëw di ma def loo xamante ni mooy loolu force damay ànd ak ñoom daal dem fekk jëleen seen kër fa nit ñi fekk nekk ak ñoom ba mooy loolu ndoy baan xalaas baan kii soxla na ku ko dimbali xoolal day toog ñu ñëw jël ko dugal ci oto yóbbu utiliser ko jox ko weccet delloo ko te du bañ ñu ne chaque jour dina am ñaar wala ñett ñu ñëw jël ko def ko loo ko loolu wala moom su kenn ñëwul mu dem wuti ko. mais moom pour lan moom sañul bañ dafa sañul bañ wala dafa mënul bañ. mënta bañ parce que mbir mi ne xam nga ko mu naan ana Alaaji Asan fay na rajo. waaw mbaa da ngay bañ ñu fekk ñu fi. non non Alaaji xalaas lañ ne waay ci waay waxal xalaas lañ ne. Alaaji Asan kay taay moom. xalaas lañ ne. waxtu ne la may woo. xalaas lañ nekk waxal. nee na daal su gisee yaram mu jigéen rek. day yëg boppam lam ca warta gis su ko gisee lu as tuut rek mu yëg boppam. waaw moom tàggoo naag sagoom tàggoo sagoom booy bi li mu expliqué lépp dafa bari te nee na dégg na li ko ci dugal. benn waaye ma ko daan jël ñuy dem di fay 2000 ak a fay 3000 fi mu nii obsédé la boo xam ni nee na wóorul sax moom mu nekk ci kër ak i xale. mais Ndiaye mais plus compliqué sax. gis nga bis bu wëree jigéen amu ko. ci xale yi la jëm. bis bu gisute xale. ca mala ya la jëm dem ca moroomi góoram.
après mu nekkat beneen yoonu yàqute bu mu jël. te xale la. mais Ndiaye ndax lii du feebar boo xam ne mën nañ koo faj avant mu yegg foofu yëpp. paj ma ci gis de dafa xaw a sadik. yow mi léegi fi ñu toll nii yow kii Aliou Ba. bàyyil ma générique bi dugg. waaw générique bi duggee ñu ñëw ma laaj ko. nga laaj ko non mais mën naa la ko wax kay. ayca man maa bëgg suspense rek. ayca moo ko laaj ci suuf ndax kii du ko wax kii bu xasee ngànk rek. kii mooy Ndiaye de kii bu jàppee du bàyyi. ayca Ndiaye. waaw déglu leen Ndiaye madame mademoiselle monsieur déglu leen Ndiaye. lan lu metti moom nga ci xalaat ne moo ko mën a faj. comme moom li muy dund coono la ba mu yeggee ko ci rajo yi. waaw te lii boo ko dëkkee doo tàggoog sago. doo tàggoog sobe. da ngay sonn. te feebar yi mën nañ koo dab. nañ ko castré. castré la ci nekk tàpp ko. déedéet Ndiaye nañu dem ci partenaires yi nga xam sama ni xalaat la. déedéet man daal Ndiaye nag tox mi may yaa ni may Ndiaye. castré la. kii baan bu ba nga dimbali ma rek. quoi man de su doon sama mbokk dinaa ko conseiller. déedéet wax ko ni ko ne demal ñu tàpp la. waaw waaye Ndiaye yow Ndiaye est-ce que réellement tey non. waaw mais non bu ñu demee ba saafara di jur jàngoro kay mais woo nga seet beneen. waaw mais pexe moom xam na na faju ne ji na faju. waaw mais est-ce que foofu yëpp jaaru foofu. Si. fekkee mënut a wér kay man loolu laa gis. waaw comme mais solution ségam dana metti nag. dégg mais moo gën a sedd lii muy nekkee parce que lii. waaw lu ne mën na ko caa fekk. mën naa jëli feebar. mën naa sonn. mën naa day dëkkee sobe. mën naa violer. mën naa violer nit ñu tëj ko. waaw mën na soppali ko doon góor jigéen ñu bàyyi ma ci kàddu gi. comme yooyu yëpp nag ay risques la yu muy encourir. xam mieux vaut mu toog muñ ko rek. mën na te tey ka mën nañ koo faj. tey ka faj gi mooy xam nga nit ñi il faut ngay toog di wax ak moom am nañ ñoo xam ne il faut ñuy toog di leen wax ak ñoom sociologue yaa ngi fi psychologue yaa ngi fi après dugg ci maaman yi di ñaan pour que daal muy mën a téye tànkam. nit tox na fi yàmbaa 35 ans ba ko. ci ay ñaan. ci ay ñaan. wala nga dem xanaa xamoo lii sax ni mu dalee góor nii dafay dal jigéen. généralement nag ñoom dañ leen di yàq. te beneen bi mooy non si il a raison parce que tey jii sooy solution bi njëkk mooy takkal ko jabar. mais yow baan ñi am soxna te feebaru ñu li dal booy bi dalul leen mënuñoo toog. waaw booy bi amul jabar su amoon jabar tey jii heure bu xiifee am fu mu lekkee. dina toog non du question problème mu xiif. non est-ce que ki nga koy may takkal ko jabar après doo sonal ko. risque lan. au-delà de ça sax da koy indi lay feebar. ban feebar. non su takkee jabar kay di lekke fi muy lekke. yow waaye léegi samedi est-ce que doo ko yeggale thème de la semaine ñu continuer. Ndiaye. kii dafa amul fu mu lekkee. waaw nga wutal ko fu muy lekkee. waaw defe naan du lekkaani. ndax benn bool dina ko doy. waaw mais nañ essayé loolu ba xam nañ essayé benn bool bi ba pare. en plus ki war a togg bu toggul moom nu muy def. kan. ki war a togg bu toggul fu muy lekke. déedéet suñ ko utalee. bu ci dëppoo. waaw yaa ngi dégg dafa muy dëppoo fi mu nii cin dafa dëppoo. waaw amul fu mu lekkee. waaw léegi da nga koy utal fu mu lekkee. waaw ma ne kii togg. wuy li la kii togg. kii togg mooy lan. buy togg ba benn kii bés. togg mënu togg weer. waaw mooy ci ndëpp. waaw mais déedéet. non su cin dëppoo boobaa mu dëpp rek.